Ara Akhlou Brick def na réaction bi son bi génnee mooy fi mu naan pour yéen am naa temps wu wane que ni damaa mën a rap mu ni après man rap lu mu la mën a may ñaata nit ñoo mënoon rap te seen life changé wul mu ne ñaata nit ñoo mënoon rap te seen life changé wul te loolu wax na dëgg fii ay talent rek ñoo fi fees ñoo xam ne rap kese la ñuy def te kenn xameegu leen am na ñoo xam ne mënoon nañoo rap avant que ñoom ñii di siiw te seen life dara changé wu si mu ni damaa ubbi soog toog loolu ba tey da ciy tontuwaat Ngaaka Blindé parce que xëy na lii nii tamit lu mu waroon bëgg a wax ci son bi la mu bëgg koo leeral gars yi mu ne damaa ubbi choc toog non damaa ñëw pour créer ay employés ñaanal leen ma sama rêve gën a rëy ci li nga xamante ni loolu laa bëgg mu ni ñu ngi ñëw ci lu gën a rëy ba du ñu am dara lu ñu xalaat ñu mën a nekk mu ni waa ji du nii man la dañ naan la yow la muy bañ mu ni peace out kon Ara foofu tamit dafay bëggoon a ñëw tontuwaat Ngaaka Blindé mooy bi mu wax naan ubbi sa soog toog après si la Double M duggee xëy na nag loolu moo tax mu ñëwaat pour gën a cee indi ay leeral ndax mën a rap taxul a tekki fii nii ñaata talent ñoo fi nekk kenn déggu leen am na ñoo xamante ni dañ doon rap avant yaakaar ni ñoom dinañ agsi fii man mii xam naa si ñu bëri ñoo xamante ne sax xalaatu mu ni woon kenn du leen déggati kon affaire yi change la ak loo xamante ni tey bu la yàlla nee rek yow tey ñëpp dañ lay dégg tamit kenn mënu si dara ndax yàlla moom muy séddale rek ku nekk lu mu lay séddale rek bu ñëwee rek yow da nga si jot alors que yéen tamit seen réaction naka ngeen gisee réaction arabe yi nga xamante ni moom la def ci commentaire yi yéen ñi doog a dugg chaîne bi ngeen abonné te bu leen abonné ba pare bu leen fàtte ba seen cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am.